السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله. الله أكبر. بك جلتي ينسى من بك جلتي ما قلين دينا فيديو بي mbollem fu ab video mana yegg na ngeen fa yeggale video bi ba mbollem jigeen julit yi nga xamni ñongi sollu jotul ñu man ci jot Allahu akbar mbok yi ko ko mana statut statiko ku ko mana tasare tasare ko ba mbollem suñu jigeen yi nga xamni ñongi sol ciol go xamni islam bëgg ko ñu mana gaaw tuup delu ci seen borom bala seen bisub de di ñew kenn xamul ni ngay dajje ak yalla mbok yi xol leen soxna si nga xamni ci xew xew bele nga xamni moy tremblement de terre bele am ci turquie ci la ab étage mabbi ci kawam soxna si nga xamni bu nu yexé quelques minutes rek man na faatu ci bir fi mu nek soxna si ñu genn xeer yépp banika kay genn soxna si lank na ni du genn fek yonne wuñ ko kolam kol gi ñew mu muru ci bir door genn Allahu akbar kol gi lan la ka nit ñi dem deedelil ni andil ko ko jox ko ko pour mu doora nango genn jakarlok nit ñi ndex du genn mukk di jakarlok nit ñi ak bopam neen Allahu akbar ana sunu jigen ñu yalna yalla subhanahu wa ta'ala dolle taxaw yalna yalla dolle taxaw Allahu